boo waxaatee danga ma bàyyi nag dinaa la fekk foofu naa kat sa xol ma nga réglé mais yow xam ko ba xam mais yow sama ginnaaw ngay topp yow xam ko topp sa ginnaaw waaye yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen du fi toppaat ku dul yow yaakaar ne yow dangay dem yow naan danga may bàyyi yow nax nga sa bopp duma ko sax def waaw ñun ngay topp ba tëdd yow lan laa la waxoon man lan laa la waxoon mosuma laa may takk man mosuma dégg sa bi ma ne lew naa la takk mosuma laa wax naa la takk yow kon tey jii boo taxee fi naan ay li ma la waxoon nag waxuma dara man waxuma dara yow waxuma dara waaw tëkkuma la tey tëkkuma la ëllëg li ma la wax nii mu yam fi loolu la wax naa la ko teg bu ma indi lay problème yaa ma jaxase àdduna yaa ma jaxase daane ñëpp ñu may coow bëgg naa nga bàyyi ma nag fi dool boo taxawee wax loolu yow ma xam ne yow duul nga yow yaa waxoon fii naa la takk ba wax ne yow képp jigéen ga romb sax ay day la may sax ndax yaa ko waxoon fi may dégg yow de boo ko takk doo ma takk waxool am dangay fen waxool waaw gis nga nag kaam waxal loo xamut gis nga fii nii xanaa kon danga am gel di ko nëbbu moo tax te fii de beneen jigéen bu fi teg tànkam naan yow da lay nob yow su ma ko fekkee foofu naa rey ndeyam mais yow ku ma xamul yow mais yow xam nga ma yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen nag dafa dugg bu la rey mooy sa jaam bu fekkee keneen moo tax ngay xool ak man ak di dàggal fekkee man dana leer te bàyyiwu ma la ma lay neex ma lay naqari waaw sa xol di futt te bu ma wax loo yaa ngi tànguloo sama xol bi. dañ may dugalal 200 000 francs yaa ngi may dégg bu fekkee te ne tamit doo ko mën maa ngi yow ci duration na fi yam. mais xoolal arrête naan dañuy bàyyante mënuñu bàyyante ma ak yow dégg nga mënuñu bàyyante bàyyi sa wax yu ngay wax 200 000 loolu dara man naa ko lijjanti envoyé la ko dégg nga. ndax youtubeur xam nga lan la wax ji li muy guddeeg li muy gàtt yëpp maa ngi yow nañ bàyyante loolu daal laa la mën a wax. mais arrêté naan dañuy bàyyante arrêté loolu instant yii nii xoolal 100 000 francs kese laa yor barki yàlla 100 000 francs kese laa yor te moom la ñu war a fayee suñu luwaat bi sa mbaab moom ko yónnee démb listis la ñu war a fay jàpp se nag su ma la jëntee léegi envoyé li su ma la ko jiyee mën naa am problème nii billaay. waaye Mahmoud mi est-ce que nit la yow mënoo ma envoyé 100 000 nga dem la jëntiwaat leneen envoyé ma 100 000 francs yi bu fekkee la jëntiwaat leneen nga jox leen ko. sët mais ba loolu day tool trop nag xaalis lu wax laa yor de barki yàlla mën naa ci am problème police sax mais xaar ma xalaat daal. Mahmoud xam nga lan la suba boo ma envoyé wul xaalis bi suba boo ma envoyé wul xaalis bi jàppal ni dama lay bloqué te soo ma wooyee duma la jël. waaw mais garaawul bul def lu ñaaw nag bul def lu ñaaw loolu du ñu boole nag xam nga yaa sama xarit mais suba naal dugal 100 000 suba teel su may xëy ay kii rek ay 10 heures naal dugal xaalis bi incha allah. lan laa dégg 10 heures laa dégg de 10 heures laa dégg 7 heures laa soxla xaalis bi laa wax 7 heures laa ko soxla. waaw ok 7h30 yooyu naa jóg dugalal la ko 7h30 incha allah ñu fanaan jàmm nag. 7h pile laa wax umra 7h30 de 7h pile. Karim ça va yow man dama jaaxle yow 700 000 laa la laaj lu ndaw amul loo may envoyé lu dul ay 200 000 li nga xamante ne moo ko gàllaxndikoo dafay jeex yow Karim xaaral nga maa gisul 200 000 nga may yónnee li nga xam ne matuma sax sëlmu Karim nag xoolaatal sa bopp fekkee nag mënoo maa yónnee 700 000 yu ma la wax Karim nga ba mate nga dem ma dem fóotaayam ak yow nag. te nag xoolal na nga xam ni kafuma laa la wax 500 000 ci des boo ma ko envoyé wul say 200 000 naa la ko yónnee maa ngi xaar nag fii ay ak ngoon boo ma yónnee ba mu mat sëkk dinaa la ko delloo xamal ni man lii faalewu ma loolu man. ay sama bébé yow tamit yow looy mer nii yow xam nga ni fan yi dëkk bi dafa metti xam nga te marché bi dara doxul yow barki démboo njaay rek laa la envoyé fii 400 000 pour nga defar sa bopp. tey nga ñëwaat di ma laaj 700 000 mais su ma la joxee 200 000 yi te loolu nga xam ne fi mu toll nii dafa metti wuy ma bul mer nag yow yaay sama xarit léegi xam nga lu ñuy def dinaa la envoyé waat 50 000 dégg mais yow est-ce que xam nga sa bopp yow ba ngay wax yaa ngi déglu sa bopp 50 000 mais Karim yow est-ce que xool nga ma ci kaw ba ci suuf yow
Salimata copain bi 1 million la ko jox pour mu defaru Aïda nag moom Dubai lañ ko yóbbu Dubai pour mu dem defi shopping man ma toog bàyyi ñëpp ànd ak yow tànn la amul looy def nga naan ma ay 50 000 yow doo ma dimbale ci 50 000 Karim tel ma sa 50 000 laa la wax te nga envoyé ma say 500 000 léegi nag bu ma te merde duul waa yow xam nga li nga bëgg man mënuma koo def bu dee nag da ngay xool ay ñoom salis ñoom xaw ma nu mu demee ñoom ki ne ko mënti doon ñoom li leen seen farine defal man loolu sama yoon nekku si man li ma am laa la jox te loolu laa mën ay ñoom saleeg ñooñu sama yoon neew si ñoom parce que xamal tan ñoom seen gars li ñuy joxe dañ koo am man awma loolu noonu bu dee nag ma xeebal samay 700 000 léegi yónnee ma samay 200 000 xam nga 50 000 li ma si waroon teg sax dama koy bàyyi léegi 200 000 yi ma la joxoon laa bu nga yónnee ma ci ni mu gën a gaawee yow amoo dara may wax nga naan da ngay xeeb yow maa la jël defar la ñaata école nga wër nga redoublé bay bëgg a dee sonn say waa kër amuñu dara lu ma am def ko ci yow te simple gel kese nga doo jabar doo dara li wax nga naan da ngay xeeb yow jógeel fii waa yow ku soof nga. yow de xam naa lu fees sa bët moom gaaw na yow boo doon jigéen gisuma la mbaaw yow yaa ñàkk fayda yow bañ commencé ànd ba tey 15 millions yu mat sax mosoo koo def ci man yow dimbali ma yow au contraire maa la for ci mbedd mi defar la ba nga mel ni nga mel yow 500 000 moo tax ngay jënd da di rëppi sama kaw ni mel ni cuuj yow tee ngaa réglé balaa ma lay wax sa bopp ñaata góor ñoo may wër ñii di ma naan dama lay jox caabi oto ñi naan caabi kër ñi naan kayitu kër ma naan déedéet Karim la ndekete yow man maa ngi ndekete dof bi la yow doo ma dimbali yi yoroo dara ma lay sagal ànd ak yow seen pëlu sagar kese nga ma lay neexal ba ay bagli ma lay topp naan la sama boogaa bi sama gentleman yow doo tus yow doo dara yow de rëpp sama kaw ndax 500 000 yow gisagoo dara yow te yow sax lu ma la wax rek damay xeeb la ca des yow doo ma dimbali yow Karim man munoo ngawi sama kaw ba mu saf ma ndax yow sa sol li ba nga doon sol say caaya say faaru mbaaw ak say jàpp fi la ma fekk man maa ko dindi ci yow def la nit ba nga mën a dugg ci milieu bi te bul fàtt ni doo góor ndax yow 2 secondes nga wàcc bu ma tax a wax. déggal ma dof bi lu muy wax rek xoolal kii yow wéru yow li may waxatee ngi nii yow nekkite vrai dof nga nan laay defee 2 secondes yow nga xamante ni yow da ngaa tilim sa teen yi sama kaw fu la fekk yaa ngi yuuxu nan fu nit ñi toll dégg la nga bëgg ma def 2 secondes même sama jàmbaay léegi xam la laa soxla man li nga yëpp man waxuma ko yooyu yëpp ñoruma samay 200 000 laa bëgg nga yónnee ma si nu mu gën a gaawee loolu rek moo ma ñor amul leneen. yow ñàkk jom ba dee amoo benn jom yaa ngi fàttaliku fii guddi ga ma la fi téewee ngay yuuxu yaa ngi may rey ba kër dëkk bi yëpp ñëw wër na tey nga ñëw fii de naan mënuma def 2 secondes xam nga loolu soo ko waxee sa gàcce la ñàkk jom ba dee. Bella astafurlah maa ngi naan Bella sax ndax Bella bu ku koy wax ku rafet la ñuy wax mais ñaaw xam la laa bëgg delloo ma samay 200 000. loolu kese laa la laaj mooy leneen bu la neexee nag nga dem ci jëlay dig caabi oto borom 15 bi ñoo nan la sax may jet privé man sama yoon nekku ci yow en tout cas man ak yow c'est fini jeex na. waa Karim yow 500 000 moo ko ñëwoy saaga billaay Karim duma la wax dara yaa ngi may saaga di ma xas ma daan dama ñaaw te man billaay duma la ko baal bis boo wàccee nag ba may baara di nga xam lépp dëgg la man ngay saaga nag 500 000 Karim yow nga tagal ma si ngeen damaa xeeñ man maa xeeñ yow Karim man billaay duma la wax dara dama lay porter plainte ci sa 200 000 doo ko mës a jot sa aduna demal billaay aduna ngi sa kanam yow. lii kon yow fii ngay mujjee di xeeb 200 000 te fii nga mujjee tey ñëw fii di jooy damay porter plainte damay dem def nii demal nga porter plainte soo demee nga wax leen man maa la wax ni yow da ngaa xeeñ xam nga te ndax yow yaa ma di man 2 secondes lay def fan laay 2 secondes ci miir bi wala soo demee porter plainte ne leen man maa la wax da ngaa xeeñ te lenn rek laa lay ñaan gis nga bis boo demee ba foofu ba porter plainte pare nga laaj leen ndax xeeñ na wala xeeñul
sama xaalis laa soxla delloo ma sama xaalis man ak yow jeex na tàkk sama xaalis kese laa soxla loolu dong moo fi tee ci yow. man nga naan damay xeeñ yow 500000 moo tax nga taxaw fi di ma traité naa ma dangaa xeeñ yow yaa ma gën a xeeñ téeméeri junni yoon te musuma la ko wax yow say xet yow sa xetu pokotaan ak feneen damaa xamul lan la yow yaa ma gën a xeeñ téeméeri junni yoon te nga naan bàyyante laahu akbar bàyyante man ak yow day mel dalee doo commencé bàyyiwuma la te danga may envoyé sama xaalis par la force man it envoyé wu ma la 200000 yi par la force bu dee man kese tous doo ko jot ci mu waka piita décembre bii di ñëw moo tax nga bëgg a bàyyante moo tax nga bëgg a daw yow lonku nga abadan daa iman du fii na ngay lonkee ko bu soobee yàlla doo dem fenn tam tey incha allah maa ngi ñëw xaar ma rek yow. foo jëm nga ne fan fii bëgguma la fi gis nee naa la jeex na gis nga su ma la fi gisee lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp man ak yow jeex na sama xaalis laa soxla nga envoyé ma ko jàmm ne ñooy nga dem ma dem ok. te nga gaaw nag xoolal fi mu toll nii nga transféré ma sama xaalis dong laay xaar yow dong laay xaar soxla naa ko trop gannaaw ba na ko xeeb envoyé ma ko léegi dégg yow damay caaxaan ma li ma lay wax ni sama fulla laa nekk Mia fulla laa nekk di wax ak yow Mia dama lekk Touba Mia nit ñi di ma jox ma lekk man tam may topp lekk yi mel ni mbaam Mia ceebu yàpp yi méchoui yi Mia mbaxal yi domadaa yi man lépp ci xeetu yàpp ji man fruits yi jus yi Mia ma jàpp di lekk booy gis nga ñibbisi bi ci sama biir bi commencé tàmbali maa ngi nekk su nekk sama ginnaaw maa ngi koy naan Fatou li ma yëg nii ma rek koy yëg man ko Fatou sama biir bee ngi dem Fatou sama biir bi mu naa ma muñal léegi ñu egg kër ga booy may muñ di muñ bi laa la expliqué nii maa ngi muñ mais dama wàcc ci oto bi rek sédiment ba rek sama ginnaaw gi di mel ni robinet jékki-jékki ne mbar. Salut bébé, comment tu vas? yaa ngi ci jàmm mais démb neexoon na de nampi amul fenn mais kontaan naa trop. sëñ bi da ngaa juum mais wax nga lu am solo ween nga tudd ween loolu moo daax sax tomate farce laa ilaaha illallaah loolu mooy moteur góor. ok kon ba tey nga ne doo wàcc gis nga yow xale bu yaayam ñàkk laa la wax man ak yow c'est terminé duma ci jaaraat jeex na. waaye léegi yow lan nga bëgg nga def léegi yow lan nga bëgg doomu tontu ma léegi lan nga bëgg léegi waxal. pour lan ma lay tontu moo xam ne li ma lay wax nga may ñàkkal fayda ma nga bëgg ma tontu d'accord xam xool est-ce que doo ma reetaanal ma xool ndax man ak yow ndax dinga ma mën a reetaan loo ba tey wala danga may kii nii reetaanal ma xool. gis nga lu ma lay waxati mooy nii boobu moom du dem bu lee boo sobul sori di wax na la nekkee fii di reeta kenn reetaan loo ma mel ni dof yow doo changé mukk li moo tax war naa la gën a caat neexul te yow sa caprice yi moo tax maa yow duñ mën a def reetaan moom bu la yeboo sax bul eggali du ma ko def. bul ko def jàppal sa bopp ma jàpp sama bopp jeex na dégg. kon ku nekk na jàpp boppam ok nay neex ma yaakaar na maa di wax ma lool ban façon reetaan nga bëgg. li yomb yow daal bu bëggatul ma lay woowee xale bi yaayam ñàkk rek daf lu ba nga ne dooma reetaanal rek nga xool reetaan bi ma bëgg xam nga bi ma daan reetaanal ba may bëgg reetaanal ma xool ndax yaa ngi may mën a reetaan loo ba tey ndax mën naa delloog yow waaw wala déet. reetaan naa nag dégg boo fi reetaan loo waat beneen façon reetaan ok léegi mën nañoo nekkaat. lii mooy lan lii mooy ban façon reetaan nii lii mooy sa reetaan yow mais da bëggoo ma ñëwaat ci yow.
xanaa boobu baax na ah dëgg naa compliqué nag. gis nga xale bu yaayam ñàkk nekkuma si dëkk nekkuma si dara reetaan dof yi mooy lan nañ ko bàyyi dégg kon léegi maa yow suñu diggante mënatul a ne léegi kon léegi li ma fi def nii yëpp suñu diggante mënatul dem ah. boo mel ne nga def ci fu nit bi mooy sa dernière chance boo ko mënul def nag xoolal nga supprimer samay numéro samay photo samay lépp pare naa si yow dégg ba léegi reetaana ko be ba léegi jàpp ma la ree ba léegi. te daa mel ni yow li nga xamoon yëpp dalaa ree ko demee nga nul ma say mbokk